mbokk yi sétane jàngeen jëf ci ànd bi actualité bi ñu fas yéene ñëw ngeen ci xibaar yi di ko dooreek li ci gën a fas. Ñuy xaarandi nag njiitum réew bu Mauritanie Mohamedul Cheikhul Razouani ne nag dina teewee ji ñaari lël ñu war a amal ca Burkina Faso ci njeexantalub semaine bi ñu ne. Kuréel gi nga xam ne mënu ñu ko dénk ñuy toppatoo wàllu koppar yi ci biir pencub ndawu kaskan wi assemblée nationale doon nañu nag càmba li nga xam ne mooy ñaareelub projet bi ñu ko jagleel soppiwaat li nga xam ne mooy loi bi jëm ci wàllub gafa bi ñu jagleel atum 2024 tëctalub ab lël ci capitale Nouakchott ñu jagleeloon ko li ñuy wax transparence ak yorin bi ci wàllub naf gi loolu nag ñu amaloon ko ci teewaayu kay kàngam yu seen xam-xam màccu ci fànnoowule. Mbokk yi jërëleen jëf niñ ko waxee woon ci boppoog xibaar yi njiitum réew bu Mauritanie Mohamed Cheikhul Razouani ñu ngi xaarandi nag ne dina amal ab tukki ca réew Burkina Faso ngir teewee ji ñaari ndaje yoo xamante ni war nañ ko amal foofule ca réew Burkina Faso ñu di nag ay ndaje régional ñu war ko nag kon dalal foofule ca capitale bu Ouagadougou ñuy xaarandi nag ne dinañ ko amal ci semaine bii ñu ne ci njeexantal gi lañu war a amal ñaari ndaje yiile benn bi nag jëm ci wàllub mbootaay mi nga xam ne ñuy wax Sahel ak mbootaay mi nga xamante ni nag moom la ñuy wax CEDEAO kon ñaari mbootaay yi nag ñoo war a amal ab ndaje foofule ca Burkina Faso ci njeexantalug semaine bi ñu ne. Kuréel gi nga xam ne mënuñu dénk kon wàllub koppar yi ci biir pencub ndawu kaskan wi assemblée nationale jamono ji nag ña ngay amal ab ndaje ngir mën a waxtaanee càmbar projet de loi bi nga xam ne mënuñu jagleel ni ñuy def ba soppiwaat loi bi nga xam ne moo aju ci gafak atum 2024 naka noonu ki nga xam ne mooy jërëjëf ñu dénk wàllub koom-koom ak koppar yi Mohamed Lamine Oul Zahabi moom teewee woon nag ndaje ma ba leeral na ci sax mboolam tomb yi am solo yi nga xam ne moo tax ñu war a amal coppite ci biir gafa gi nga xam ne nag mooy gafa gi ñu jagleel atum 2024. Dañuy desandi ba tey foofu ca pencub ndaw kaskan wi assemblée nationale mu mel ni nag ki nga xam ne moom mooy Ismaïl Oul Cheikh Ahmed di njiitub jëwriñ ji jotoon na fa jaar nag ba leeral li nga xam ne moo doonoon mëbatub nguur gi wala pexe yi nga xam ne moom la nguur gi tëral fas yéene ko liggéeyee ci jamono ji mu mel ni nag bësuk alxames la woon ci ginnaaw gi nag la ko député yi daal di rek wate jamono ji ñu gis ne nag kon programme boobu le war nañ ko mën a jëfee ginnaaw bi ko député yi watee ba noppi lu toll nag ci daanaka téeméer ak 28 député ñoom nag ñoo wate ne ànd nañu ci pexe yooyu le 28 député ñoom ñoo ko lànkal 2 député ñoom mel ni nag ñoom ñoo watewul ci biir lu toll ci 28 député yoo xam ne teewee nañ ko téeméer ak juróom-ñeenti député yooyu nag mu mel ni ñoo teewee li nga xamante nag mooy ndaje moomule ci biir téeméer ak juróom-ñaari député yi nga xamante nag ñooy député assemblée nationale. Njiitub jëwriñ ji moom Ismaïl Oul Badoul Cheikh Sidia xam ne na nag ne jamono jiile ki nga xamante nag mooy njiitum réew mi Mohamed Cheikh Mohamed Ahmed Oul Razouani dafa sàkku nag ci mbooloom ñi nga xamante ne ñoo yor wàllub njàng mi ak njàngale mi ñu jël seen matuwaay ngir soqali wàllub njàng mi ci Mauritanie. Moom njiitub jëwriñ ji nag xam ne na ci kàddu yi nga xam ne leeral na ko ci kanamu pencub ndawu kaskan wi ne nag nguur gi jamono ji dañoo dëggu ci taxaw rek yeesal li nga xam ne mooy wàllub njàng mi ba tax na dinañu yëgook mbooloom ñi nga xam ne ñoo yor wàllub njàng mi ngir xool ana nan la ñuy def rek ba ku ne indi sa xalaat boo xamante ni dina doon xalaat buy jëmbale njàng mi kanam ndax nag dañoo bëgg sos ab l'école boo xamante ni maanaam ñu ngi koy wax ci kàllaama nasaraan école républicaine maanaam daara joo xamante ni nag day doon daaray réew mi kon mu doon daara joo xamante ni nag daara ju méngook jamono lay doon waaye itam daara juy soqaliku lay doon te loolu nag dinañ fexe ba boole ci ñëpp.
naka nonu mom ismaïl badoul cheikh sidia mom jitoub jeugrin ji batay itam leral na ci kanamou ko penchum ndaw ko askan wi ne dinañu fexé ba lepp lo xam dafa jëm ci walu benno itam ñu sokali ko waye yaatal ko ndax japp na ni mom jitum rew mi mohammedou cheikhoul ghazouani mbirum benno ak askan wi dafa doon luko ittel lol waye itam mbirum benno askan wi dafa doon lu tedd ci mom ba taxna téré na képp ko xamanteni dang koy politique wala diko fowé lolou nak japp na ni mom jitu rew mi bañ na lolou li nga xamné moko ñor ba ñor ko moy fexé ba gëna rek yéssal li nga xamné moy berno bobulé itam ngir askan wi mëna bokk nday bokk bay ñu and liggéey rew mi niñ ko waxé won ci bopp ka xibaax yi tejtalu pap leul buñu doxon ci Nouakchott ci diru ka ñetti fan jaglelon ko nak walu li ñu wax transparence ak yorinu naf gi waye itam jeen yu ndaw ndawani nga xamne ñom lañuy nap ci Mauritanie lolu nak mu doon abortan wu yaatu wo xamanteni ay kangam yu seen xam xam match ci fan woowule ñoko tewé won mu melni nak ab ndaje la mo xamanteni leral nañ ci lepp lo xamne dafa aju ci walu naf gi waye itam nit ñi def ba sam kom komu geej gi itam bokku na ci li nga xamne mom mo waralon ndaje momule ba taxna nak ci tejtalup ndaje mi dal dinañu rek jël ay matuway ak xalaat ak xilaat yo xamne dañ ko fasiyene jëfé ci Mauritanie Maroc ak Sénégal ngir ñu mëna sam lepp lo xamne dafa aju ci kom komuk geej gi ci lenen ci xibaar dinañu dem ak yeen ba ci demi finale bu coupe bi nga xamantene nak moy coupe mer bu diwanu Pelixa mu melni nak jamono yi ñi ngi ci demi finale ginaaw biñ ko doore won matna tollu na ci fuk ak juroomi fan lu tollu ci fuk ak juroom benn club don ko xëccio jamono ji ñuy xaarandi nak ne dinañu yegg finale fi ki ay fan mudi nak ab championnat mudi nak ab coupe bu am solo bo xamanteni nak maire ba moko daldi rek dor fofle ci diwan bu Liksar lepp nak djublu ci taxaw soxali ligeyu ndaw ñi waye itam fexé itam bolé ndaw ñi nga xamanteni nak ñoo dëkke fofle ñu mëna bokk nday bokk bay and do ligey diwan bobulé di Liksar mo maire bi nak xamlé na loolu bokk na ci lu tax mu daldi rek tek coupe bobule ñuy tabbi ci xibaar yi ke bitim rew doxé ko ci Libi fofu nak mu melni bop yi nga xamanté nak ñoo fa féwolo won mu jé nañu duggat ak ci ciongo yi ginnaw dégo bi nga xamné amon na ci sénap digënté ki nga xamné moy ndawal ak mbotay xéti Nations Unies bañ fa yabalon Hassan Slamé mu melni nak fexé won na ba am ap dégo bo xam defo nako ci sen deg ci sen digënté waye mu melni dégo bobu mu jëna yaqku ginnaw bi soldarik maréchal bi ñu Khalifa Haftar songé soldarik rewuma bobu batay nak jam amatu fa jamono ji ñangay xirok ngaayo fofle ci diwan bi nga xamanté nak mom ñu wax Tripoli di capitale ñu dem ci xëccio jongante palop njitu rew yi ñuy amal ci rewum Tunisie mu melni nak demb la won jakarlo bi nga xamne mom lañu amalon ci digante candidat yi nga xamne ñoy xëccio jité rewuma Tunisie lu tollu ci ñaar fukk ak juroom benn candidat ku ci nak jannok somorom ci kanamu télévision bu mag ba fofu le ci Tunisie ku ci ne rek ñu may la lu toll ci waxtu wo xamne di nga ci leral li nga xamne moy sa mabeut buñ la joxe rewuma mu melni nak doonan na ap programme bu am solo bo xamanteni danaka rewum Tunisie ak rew yi ko wër yep doon nañu ko sétane ngir rek ñu mëna kon gëna mëna ragné ñom askan wa ki nga xamne mo gëna baax programme wala programme mo gëna itel rewuma ci rewum Niger lañuy normalé xibaax yi fofu nak njitum rewup Niger Mohamedou Issoufou jamono ji ñi ngi koy xaarandi ci ap doxantup nemeku bo xamne war nako amal ci rewum Mali ngir dajé ak natangom Ibrahima Boubacar Keita ngir ñu mëna waxtaan ci ana nan lañuy def ba dimbalante mëna am ci digënté Niamey ak Bamako ngir ñu mëna xéx ak ñi nga xamné ñoy Samba Boy nga xamné ñoy faral di amal ay ciongu fofu le
bokkuna ci liko yëkëti ci doxantuk nemekom bobule ñu xol ba ni ñi def ñu xol ana nan lañuy def ba mëna rek japplanté ci walu karangé mudi ap doxantuk nemeku bo xamanteni mi ngi yeksi rek lata ñu lata ñaari ndaje yi nga xamanteni nak war nañ ko amal ci rew Burkina Faso niñ ko waxé won rek ci bop xibaar yi ñaari ndaje ben bi nak di ndaje rew rew Sahel yi benen bi di ndaje rew mi nga xamanteni nak ñoy rew yi botu ci mbotay mi ñi wax CEDEAO lepp nak ñu wara waxtane fofu li tam walu karangé rew yi nga xamanteni nak ñu nek ci penkuk Afrique ak beut ganaruk Afrique mbokk yi fi ni yam ak ci xibaar yi ñu fat leen lu gënon fas ci bop xibaar njitum rew bu Mauritanie Mohamed Toul Cheikh Razouani ñi kay xarandi nak ci ab tukki bo xamne war nako amal ci rew Burkina Faso ngir tewé ji ñaari ndaje yi ñu foro amal ci njeexantalu semaine bi ñu ne kurel gi ñu ko denkolu ko par ci biir pencum ndaw kaskan wi don nañu waxtane ñaarelu projet de loi bi nga xamne mom lañu jaglel soppi loi bi nga xamantene nak mo aju ci gafak rew mi ñu jaglel atum ñaar dina ak fuk ak juroom ñent tejtelu pap lan ci capital bu Nouakchott ñu jaglel ko walu transparence ak yorin bi ci walu naf gi lolu nak ñu amon ko ci teway ay kangam yo xamne seen xam dafa match ci walu naf gi mbokk yi jeur lañ jëf fi li yamaken ci xibaax yi di leen wax rek ne leen mën nga na sétanat suñu xibaax ñu wessu bu ngeen duggé ci suñu bankas bu Facebook bi ngeen di faral di jamm ak mom ci écran bi ñu leen di ñaanal fanaanu jamm di leen wax assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh